salaamaaleykum wa rahmatullah ñun waa Kippaango Jàng Wolof benn ñu ngi leen di nuyu di leen ziara jébbal nuyoo beeg ziara bi sëñ Ismaïla Géy nii laltu gi wala basan gi mbir mu jottali nu ko ñi seeni limat nekk ci Kippaango gépp fas yéene ànd ak yéen rek ci mboorum dammeeli Kajoor yi tey jii nag ñu fas yéene ñëw ci dammeel bi nga xamante ni moo mujj ci dammeel bi muy Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj di jarabaatu Lat Joor Ngoone Latiir waajuram wu jigéen bu Xureeja Mbooj moom Lat Joor ñoo bokk benn ndey te bokk ñu baay. bi ñu teggee Lat Joor ci dammeel gi Amari Ngoone deux lañ fa tegoon ci weeru janvier dañu demee ci weeru août ba ñu folli ko fal Sàmba Lawbe kon moom juróom-ñetti weer la doon dammeel kon ñu tàbbi ci liggéey bi. ma mbokk yi ñëwoon nañu ak yéen ci ndammeelu Sàmba Yaaya Faal muy ndammeel gu gàtt goog ay weer la ba ñu am Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj taxawee ngir ñu jox ko ndomb ak tànk gi indi loon nañ leen itam gannaaw ba juróom-ñetti at gannaaw ba xaruk Sàmba Yaaya Faal ca Ndar wala Amari Ngoone deux moom Amari Ngoone deux nag ñi ma leen ko waxe woon digganteem ak Sàmba Lawbe naa fekku tubaab yi daf cee feeñ ndax Amari Ngoone deux wala Sàmba Yaaya ak faloom la ko sababoon mooy folli nañu Lat Joor ñaari la wax sës fa muy moom Sàmba Yaaya ak Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj waaye moom day nijaay ci Sàmba Lawbe waaye bu dee aw fit ak mën a yor Kajoor ñoom tubaab yi xamoon nañu ni Sàmba Lawbe du ca moroomum Amari Ngoone deux waaye Sàmba Lawbe booba mook nijaayam Lat Joor jàmbu nañu tubaab yi ba tubaab yi mënuñu ci woon a wax ak kenn Sàmba Yaaya moom moo leen nungul la ñu bëggoon jébbal leen léppam ñu daal di koy fal waaye ba mu doxee tuuti ñoom ñoo dem ba xam ni ba wax ni gis nañu ni moom li ñu bëgg mënu ko waaye ni ma leen ko waxe woon yaayam di liggéey Debbo Sukka ba doomam bëggee yox-yoxe ngir joxe yëf yi moom moo taxoon ni du ko joxe ci lu dul gouverneur a koy folli ba Sàmba Lawbe waxoon Ballo ni ko yow yaa waxoon ni dinga ma jox ndammeel gi Ballo weddi ko te dem ba war ni Ballo wax na dëgg ba nga koy wax fekke naa ko mooy bi Sàmba Lawbe bañ ko toppee ba mu ñëw Ndar jébbule ay ngànnaayam jataay boobu nga xamante ni woowoon nañ ko Sàmba Lawbe ak Sàmba Yaaya gannaaw bi Sàmba Lawbe dafay dem Ndar ay yoon waaye keroog ba ñu teewee dañuy wax lii Sàmba Lawbe ni
Balo mi doon directeur des affaires politiques lu yaa ni woon nan ngay jox ndameel gi. Balo weddi ko dem war ni ko yaa ko wax fekk naa ko ba waa Kajoor bindoon pétition boobu ma leen waxoon ñoom ñëpp ñu xaatim ci wax ni ndameel gi nañ ko jox Sàmba Lawbe te Amari Ngoone moom ñu def ko ndameelu njàmbur. waaye lii wane naa fekkook tubaab yi journaliste bi nee na gouverneur biñ ko waxee loolu tontuwul dara daal tontu lu wóor ndax nee na gouverneur munta toj tabax boo xam ne moo ko tabaxoon ci loxoom mooy moom moo fal Sàmba yaaya kon foll gi day diis ci moom munta yàq loo xamante ni moo ko defaroon ci ay loxoom te mooy pal gi. loolu moo tax gouverneur daf ne léegi mbir mi da koy yónnee France métropole maanaam kilifaam yéene ca kaw le ministre des colonies ndax moom daal yëf yi romb na ko li ñuy wax tubaab naan dépassé na ko romb na ko ndax ñoom xam nañ ni li ñu bëgg Sàmba Lawbe moo ko man waaye Sàmba yaay it gouverneur nee na man mënumaa tabax mbir ci samay loxo ba noppi wàññi ko toyaat ko moo tax mu jël mbir ma yónnee ko France. ba mu ko yónnee nag kon waa France ñoom ñoo jël ab dogal ñu wax ab arrêté journaliste bi nee na arrêté boobu sax sunu correspondant bi nekk Tëngéej muy Rufisque dugal na ko ci journal bi loolu amee nag gouverneur ni mi ngi déglu waa France ci la Sàmba Lawbe ak Amari Ngoone Sàmba Lawbe ak Amari Ngoone 2 ñi nga xamante ni bii mooy dameel bi ci la ñu dellu Kajoor ñu ne leen dellu leen ki ñu doon wax Michel Land nga xam ne mooy commissaire mooy commandant cercle Kajoor ñu ni ko nag léegi wutal say soldaar ñu dem Kajoor ngir ñooñ Sàmba Lawbe ak ñooñ Amari Ngoone ñu di leen saytu ngir ñu bañ a daje. journaliste bi nee na nag li ci am te mooy dëgg mooy naa leen ko wax man wóor na ma ni gouverneur ci boppam waxam yooyu mu wax ci kaw wax ni lu ma defoon ci samay loxo tabax bu ma tabax samay loxo te tabax bi mooy fal Amari Ngoone 2 mënumaa wàññeeku tojaat ko maanaam mënumaa fal Sàmba yaaya Amari Ngoone 2 ba noppi wàññeeku folliwaat ko ba tax mu yónnee yëf ya Ndar journaliste yi nee na li ma wóor ba wóor ma mooy loolu yi mooy li gouverneur wax ci kaw mooy déclaration officielle am te loolu it moom la ñu bind ci arrêté bi waaye nee na muy demee ba ca biir ci suuf gouverneur Sàmba Lawbe la faral ndax moom moo ko joxoon ndigal autorisé ko ni ko dellul Kajoor mooy bi mu joxe ay ngànnaayam te boo demee na nga doon ab ayoor rek bul yëngal dara waaye nee na ba mu ko waxee loolu itam ni ko na dellu Kajoor doon fa ajoor rek ab simple particulier
nee na ca suuf moom moo jàppale Sàmba Lawbe jox ko ay jumtukaay ak ay matuwaay yu tax waa Kajoor topp ko. ndax booba gouverneur yónnee na France ndagam nee na mënu leen a atte ma nga toog di xaar la ko ministre ba wax, waaye nee na ci suuf moom ma ngi jàppale Sàmba Lawbe jox ko matuwaay yoo xamante ni bii li ñuy wax campagne ma ngi koy def ngir waa Kajoor ànd ak moom. comme li nu xewal léegi rek bu ay élection amee bu ñuy xëccoo li ñuy def di wër di wax nit ñi bu ngeen falee nangam nangam, nee na gouverneur jox na ay matuwaay Sàmba Lawbe mu dem Kajoor ngir di def loolu. Sàmba Lawbe nekk Kajoor, gouverneur moom toog Ndar ni mu ngi xaar lay bàyyi ko France ci diggante Sàmba yaaya ak Sàmba Lawbe, waaye dinañ ca suuf ma ngay jàppale Sàmba Lawbe. loolu kon ñu gisee ci ni tubaab yàlla na yàlla musal ci tubaab ak ay pexeem, ndax Sàmba yaaya ak Debba Sukka ndeyam li Debba Sukka wax ni sama doom mooy doon dameel lu dul ni gouverneur a koy folli, gouverneur yéenay folli ko la am, mu follee ko la bëgg, waaye dégg la mu wax ca kaw ni mënuma toj loo xam ne maa ko tabaxoon ci samay loxo. waaye dégg nga journaliste bi nee na moom Sàmba Lawbe la bëgg mu faral, jox na ko ay matuwaay ngir mu dem wër Kajoor ngir waa Kajoor jàppale ko. waaye lii journaliste bi nee na am naa ci lu ma wóor ni rapport bi nga xamante ni bii moom la ministre de la marine ba nekk France jot te ki ko bind di gouverneur yónnee ko ngir mu atte diggante Amari Ngoone II ak Sàmba Lawbe. rapport boobu gouverneur bind yónnee ko ministre de la marine nee na wax na ci ministre bi ni ko saafara si ki jigéen ci nun tubaab yi mooy ñu folli Amari Ngoone te fal Sàmba Lawbe. doonte sax Sàmba Lawbe dañuy am luñ ko war lool di ko fay weer wu jot sax dana ko jar, waaye Sàmba Lawbe daal mooy ki nga xamante ni bii moo gën ci nammeel gi. kon nga gis ni Amari Ngoone II ak Debba Sukka ndeyam gis ngeen li leen gouverneur gëmloo, nga xamante ni bii mënoon na leen ni folli naa, ndax ba muy fal Amari Ngoone II tàggul woon France. fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier la ko fal ci kër Mandumbe Xëri. waaye loolu yëpp mi ngi bàyyi Amari Ngoone di am yaakaar ak ndeyam. waaye dégg nga journaliste bi nee na ba muy bind di yónnee France dafa wax ni maanaam Sàmba Lawbe du moroomu Amari Ngoone II. li gën daal mooy nañu fal, maanaam ndigal li ngeen may yónnee muy jóge France na doon ñu naa fal Sàmba Lawbe. soo doon tey ke Amari Ngoone II dañu koy wutal lu ñu koy jox weer wu jot, nañ ko wutal. bu ko defee rek mu mel ni
jëwriñ wala jaraaf joo xamante ni bii neexatoo ña nga yilifoon maanaam baatu préfet mooy war a tolloo ak jaraaf. mu ne nag kon nañu fal Sàmba Lawbe moom la mu bind yónnee ko France te Amari Ngoone bii ñu def ko jaraaf la woon yoo xamante ni bii daal neexatul ña mu jiite woon. kon ñu gis foofu ni gouverneur baa ngi Ndar waaye Mamadi Ngoone Deux mi ngi doon noon dammeel mi ngi toog di yaakaar te fekk na ma ngi koy folli ca suuf. ñu ni nag juróom-ñeenti fan ci weeru mai nga xamante ni ca la Sàmba Lawbe Xureja Mbooj moo ko armeem ñëwoon Ndar ngir di jébbale seen bopp nga fii ñu koy waxee ngi xaar ndigal lay bàyyi ko France te fekk ndigal li moom gouverneur bi nekk Ndar moo ko dégtal waa France te mooy nañu folli Amari Ngoone de fal Sàmba Yaaya ndigal la bàyyi ko France boobu ñëwee itam loolu rekk la doon ñu daal di folli Amari Ngoone de Sàmba Lawbe doon dammeelu Kajoor. tubaab yi nag ñoom amoon nañu fayda joj ju toll ni ku ñu waxal rek ni la ab dëlante daal faaw nu xaatimante ko fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier atum junne ak juróom ñetti téeméer ak juróom ñett fukk ak ñett ca kër nunu be xëri fa la ñu siñante woon ak Amari Ngoone de fal ko mu siñal leen lu bëgg. jamono jooju Lat Joor ak Sàmba Lawbe Xureja Mbooj fippu nañu waaye Sàmba Lawbe ci weeru mai mu noonu ma leen ko waxee la dem Ndar joxe ay kaakeem ak i ngànnaayam bi tubaab yi defee seen pexe yooyu gëmloo kii ni ko yow la ñu fal duñ la folli ba folli ko fal Sàmba Lawbe ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août atum junne ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett juróom-ñetti weer gannaaw ba ñu signé ba ñu xaatibante ab dëlante ñoo kañu faloon ba ñu ko follee kii ñu falaat yees itam di Sàmba Lawbe dañ ko ni kaay yooyu duñuy xaatibante ak yow ab dëlante soo demee ca dëlante ba dañuy wax ni ci turu réewum France ak ci ki ko fi nekkal Victor Balo mii nga xamante ni moom la Sàmba Lawbe doon wàqanteel ni ko yaa ma digoon mu ni ko diguma la moom la gouverneur yebal moo ko Sàmba Lawbe xamante nañu ngir ñu xaatibante dëlante bi moom directeur des affaires politiques di Balo kon Balo teewal gouverneur jàmmarloo ak Sàmba Lawbe Faal di dammeelu Kajoor ñu ni lii dox na seen diggante ci dëlante poñ bu njëkk bi ñu ni dëlante yay jiitu woon yépp
te ñu defoon ko dameeli Kajoor yi yooyu yëpp neenal nañ ko amatut. te gis nga Amari Ngoone déet ba ñuy xaatibanteeg moom it loolu la ñu wax. waaye gis nga kon bi ñu mujjoon a dëlante ak Amari Ngoone deux sax amatut, ndax dañoo wax ni dëlante yi jiitu woon ñu defoon kook dameel yépp neenal nañ ko, benn baaxatu ca. te réew mi di Kajoor wéeru na ci France ngir mu aar ko. Kajoor nungu na ni France ko yilif, mooy poñ bu njëkk ba. poñu ñaareel ba ñu ni tundi Kajoor yi Sañaxoor, Jàmbañaan, Xatta, Mbakol, Geet, Ngigis, Mbawor, Géewul ak kërug soldaar ga nekk Betit ak suuf sa ko wër te wër kërug tubaab kërug soldaar googu te la ko wër toll ci téeméeri ñay ab kilomètre ak juróom fukki mètre ci wetu ndeyjooru raay bi, juróom fukki mètre ci wetu càmmooñ bi, ci biir raay bi duggee Kajoor ba ni mu ko génne, ak téeméeri mètre ci fi ñu def gaar yi, téeméeri mètre yi wër gaar yi, yooyu yëpp France ko moom. ñu ko Sàmba signal, Sàmba daal di xaatim ñu ni loolu mooy ñaareelu poñ bi. ñetteelu poñ bi ñu ni dameel Sàmba Lawbe nangoon na ni kii ñu folli muy Amari Ngoone doon ab jàmbur dana ko bàyyi wutal kër Mbawor, maanaam dana ko bàyyee Mbawor ak Nguraan ak Mbéjéen ngir mu doon seen kilifa. kon la waa Kajoor doon wax naan nañ ko def dameelub Kajoor, nañ dameelub njàmbur, loolu lañ tubaab yi wax Sàmba Lawbe ni féetale ko. kon biñ ko follee ba noppi nee nañ Sàmba Lawbe tund yii nag moom da nga ko koy bàyyee, muy tund yooyu ma tudd, loolu mooy ñetteel bi. waaye li tax dëlante bi jóg nag mooy ñeenteelu poñ bi. ñeenteelu poñ bi luñ ci wax dañ ne Lat Joor génn nañ ko, dàq nañ ko Kajoor. ab tànkam dootu fa jam, te loolu jarbaatam bii di Sàmba Lawbe ñu fal ko muy dameelub Kajoor, xaatim na nee na nijaayam Lat Joor ab tànkam dootu jam fi nga xamante ni bii mooy Kajoor. mu mel ni xaatibante bi lépp li ko taxoon a jóg moo doon loolu. nijaayam Lat Joor Sàmba Lawbe nee na man ak jàmbur yi Kajoor yi ak jëwriñu jaami buur yi muy Demba War Sall jël nañu sunuy matuwaay ngir lewu Kajoor wépp Lat Joor dootu fi teg ab tànkam. loola mën nañoo wax ni moo taxoon dëlante ba jóg, loolaa leen ci gën a ñor ñoom tubaab yi. kon Sàmba Lawbe signé na leen ni nijaayam dootul jaar Kajoor, ànd ko ak Ibra Fatim Saar ak Demba War Sall ñoom. juróomeelu poñ ba ñu ni dameel Sàmba Lawbe dana nu yombalal lu jëm ci liggéeyu yoonu saxaar gi.
danañu jox ay liggéeykat yoo xamante ni bii danañu leen njukkal, dana am pay guy bàyyi ko ci nun jëm ci ñoom ak lu ñuy xewloo lu ñuy lekk. waaye loolu nag gouverneur moo koy xool ba xam ñaata lay fay ak ñaata lay joxe. kon ñu gis ni ba ñu siñante ak Lat Joor waxoon nañ lu leer ni lii la ñuy fay bu fekkee duñ la dundal, lii lañ lay fay bu fekkee dañ lay dundal. waaye bi ñuy signé ak Amari Ngoone 2 la ñu waxoon ni gouverneur yi seet lu ko neex. bi ñuy signé ak Sàmba Lawbe itam ci juróomeelu poñ bi loolee moom la ñu indiwaat. kon lu ñu soxla ci liggéeykat damel Sàmba Lawbe xuree jëmbooj dana leen ko jox, waaye lañ koy fay moom gouverneur a koy seet. mbirum dund baat gouverneur a koy seet. loolu juróomeelu poñ bi. juróom-benneelu poñ bi ñu ni këri soldat yi nga xam ne mooy poste fortifié fu ko France soxla ci Kajoor ci li jigéen yoonu saxaar gi dana ko fa tabax ci nu mu ko neexee te bu paree moo koy moom te kenn du jaman dara. te buñ ko tabaxee ba pare la ko wër di tolloog téeméeri ñay di kilomètre ba wër këru soldat googu itam France koy moom, yoonu Kajoor dootu ca nekk. juróom-ñaareelu poñ bi ñu ni France am na sañ-sañu Kajoor gépp fu mu ci bëgg a def aw yoon, moo xam yoonu saxaar la moo xam beneen yoon la, wala muy ligne télégraphique bi ñu daan jokkoo, wala kërug soldat yi ñuy wax poste fortifié, dana ko fa def nam ko neexee. France koy moom te dammeel yow mi yaa koy wattu ba du laatu. neexul ba neexul waaye France jekku na Kajoor nag. léegi dammeel moom daanaka ab wattukat dong la, gardien la. loolu mooy juróom-ñaareelu poñ bi. juróom-ñetteelu poñ bi ñu ni njaay mi ak njënd mi itam tubaab bi dootuñu ci am benn jafe-jafe, dañuy nguyaay di jaay fu leen neex. te yow dammel yow yaay aar yaxantukat yooyu ak seenu alal. yow nag téeméer bu ne ñett ba ñu daan jox dammel ci lu jëm ci li ñore ci suuf si walla càmm gi, loolee danañu ko wéyal. waaye nag na fekk njaay ma ak njënd mi nekk ci biir Kajoor, waaye bu ko génnee sa yoon newu ci, doo ci am dara. ñu ne nag juróom-ñeenteelu poñ bi Sàmba Lawbe Fall dammel ak jàmburi Kajoor yi ak jaami buur yi te seeni kilifa teewal leen fi, ñoom ñëpp nungu nañ ni dëlante bii doñ sàmmanteeg moom ba lii tubaab yi bëgg bind ko ci. loolee lépp dara du ca des, ni ko tubaab yi bëggee noonee lañ koy defee. loolu mooy juróom-ñeenteel bi. tubaab yi wax nañu seet nañu li ñu bëgg lépp ñu dugal ko ci dëlante bi. ba ñu demee ba muy bëgg a jeex nag, ndax fukki poñ la ci juróom-ñeenteelu poñ bi lañ ñu ni Sàmba Lawbe jàmburi Kajoor yi ak les captifs de la couronne, ñoom lañ doon wax jaami buur yi, nga xamante ni Demba War moo doon seen njiit, ak kilifay Kajoor yëpp. ñoom ñëpp ànd nañu doon benn say ngir lii ñu dëlante ñu wéyal ko, dara du ca laatu. fukkeelu poñ bi ci mujj ñu ni li nga xamante ni bii nag mooy li war a dox ci diggante France ak Kajoor te waxuñu ko walla indiwuñ ko ci dëlante bi, loolu danañu ci dellu siwaat beneen yoon. bu dee am na lañ ci war a yokk ñu yokk ko ci, bu dee luñ ciy dindi
ñu dindi ko ci, waaye loo xamante ni waroon nañ ko cee def te defuñu ko ci daal danañ ci dellu siwaat beneen yoon ngir mottali ko. ñu ni nag dëlante bii ñu dëlante nag ngir mu mën a wéy ñu man koo doxal faw gouverneur mi yeble da koy jotal boppam moom gouverneuru Sénégal ak li ci aju, xoolal ko boppam ba mu doy ko mu ànd ci dëlante bi doog a mën a wéy. waaye bu fekkente ni jot na ko xool ko gis ci lu ko neexut, dëlante bi du wéy. ñu ni nag dëlante bi yoon ñoo ngi ko def ci sunu këru soldaar gi nekk fi ñuy wax Bétet ci 20 fan ak juróom-ñett ci weeru août atum 1963 ki teewal gouverneur di Victor Balo daal di signé, Damel Sàmba Lawbe Xureja Mbooj signé, commandant de cercle bu gouvernement France bi nekk Kajoor di maréchal signé, maréchal bi nga xamante ni bii moo yilif poste bi ñu nekk muy Bétet, le maréchal chef de poste bu Bétet daal di signé, ka ñu doon wax Abdoulaye Kane xam ni li ñu doon wax ci tubaab moo ko doon tekki ci wolof, li ñu doon wax ci wolof mu di ko tekkil tubaab yi, moom it daal di signé. moo kuñ doon wax Ousmane Mandaw moom itam ab interprète la au gouvernement bi, ak ki ñu doon wax Modi doon kilifa dëkk boobu di Bétet, chef de village bu Bétet signé. ñi ànd ak Damel Sàmba Lawbe Ibra Fatim Sarr signé, Demba War Sall signé, Sangone Dior signé, monsieur Buri signé, Demba Sali signé ci Yacine Fall bokk ci jaami géej yi, jaami buuri Kajoor yi signé, de Sàmba Maysa jawriñ la waxi Kajoor yi signé, ma dégéen doon laman jametul signé, Moodu Koddu ti laman xatta signé, Daawur Fall laman palmew signé, Moustapha Fall laman dan signé, Nour Ndiir Ba jaalige signé, Modou Gaye di botal signé, Maxoon Ndeela Demba Ñang Jàmbur di grand électeur Damelu Kajoor signé. ñu ne nag ñu ngi ko yóbbul gouverneur mu xool ko ngir ñu wéel dëlante bi. bokk yi kon fii lañ ko yemale ba mboor mii di ñëw ñu wéyal ci Damel Sàmba Lawbe Xureja Mbooj. mbokk yi kon mboor maa ngi noonu, ñu xaar kon seeni njañ seeg seeni taxaw seetlu, ak su fekkee ay laaj tàbbi na fi itam. ay xam naa tubaab daal ay mbiram tubaab yi tooñ nañ nu lool te moom